أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه ومريديه قال أبو مدين صهيب بن الصالحي لمدح وتصوير بعض صفات السند العظيم والقدوة الحليم الشيخ محمد المنتقى البكي ابن شيخ أحمد البشير في شهر كونه متوليا أمور الطريقة الخديمية هام ترسس تقبل الله منه بجاه الممدوح يلا يوم من لولا نور منتقى البشير نوير gudu fan te mucci ci lor jam dal ko dal ñam yor yalla yaw me man lu la ñor muntakal bashir na wer gudu fan te mucci ci lor jam dal ko dal ñam yor muntaka donay mamam yorna tay saxar genu war yorna ay gi yalla na reggal ñi xif du yel ñi fi mar djublu len ko tay fasu yiw moku rup boole ca yar dir ndigal yamuy joxe ak way ca deng bay sa fi xer mepp lef mu gor mu sa aw am ca lef takay ka ca aw aj yitem ca lola ba am yep yi wala ko ci xur wala ko ci xor woluna ni faw mu tesal lo rek ge xol bu ko gem ngir ji wona lepp lu bur yalla mi geureum ci lu wer mom ji wona jeppul ak jeppule ak nangob dogal ak adiyal sangam yasimak ay sega gele mak xar bayna ko ak yete ak yenem muñ na jona yaak yana mel ar na rur ma dara fetal mustatay le ngir yanu bor ay porose ak lu ne mel ay societe ba politique musta wax ba wax lu ca jëm tay le xey di gob ak angar ten ba moko say tuddu dey mo na sax ma ngi mu eur ker gi ci bi yep la ngep xeti mbari yep la ter tim na tay kudul kako mom ngagn yep rot mu taxaw muntaka sigil danga sangob larang kany tudde gor domi soxe domi sheikh yi la gisi len yen murid yi ndaw yi na ngeen te la jaaju ndabi na set pass yi mat ku nek sawar pass yi modi jebul jox ko xol ak njariñ bëgg ko pass pass ak deugal bari yar ñoo di ndab yi ñoy waré gar duggu tok bu ken garal sagan ak eppal moyu ko gëstu lum lamit bu ko def otaray xamul ku ko gar tol yi ñuy bayal khadim nan ko fonku de ire yi farlu len ci muy gëna jak tak len bu ken saxar muntakaay model ci le wey top tankamay taxaraw weddi koy waral musiba mufradun alam la ci tur moy murid di ab sadikh se ci bayam ak mamam xantu wax kam ak mboram yarna bopam ak ñam yor ab xolam du fas ndare yu la meñam du wax lu warul tankamit du jëm ci ludul luñ gërem beutam du ko yër usnu khair lay diglo nobalo ca jobu jegul muntaka yeleb ko mu deñ non bu mag balegi mu ser ibnu waqti hisufi sankul du sanke xamul fayu ak wujje ak jamar lo duxul du redd di far ñepp lay beugal lu rafet def na ñepp naaw le ku ret moy dalal xelam te ko laaj dal di am loxom dafa bar fat na ñepp ndax te du laaj am murid ku doon serignam wa me taw ba day darale ndax du xammi jor ak xur am xalam xalat du jarot buy jurup safan lu mu wax mom la nara jefam ju mu doon jag na set na jek na wer ay jefam ci daara yi ak jakaye ak juma yi weural jall nak ci terbiya ga ak bok yeek ñi wop ba er salikun ba nopi di majso ba melni señ gede ak ibrafal ma wonte du salfa ñi mbir du daxi sagar moy batop señ bi nu gem lo ca yeb mu yobbu du di falewul ngelaw te du tardé ka kep mu kaka xar ahmadul bashir bayam mo fi dal jentul lej
du su geej wuda andi lor moko da seral bamu fer amadul bashir bayam mo fi dal jentilu lañ du su geej wuda andi lor moko da seral bamu fer cerba ak jago gadute muy siar di seti jarak jala jeek julle ji ko de yok na turam bamu sar bepp dekk bu milifit lam fa def ku nek kako gis kum yilif mbiram du suru gi garab semign du ko gor saytuna yi ferem lu ca war def na ko ak lu yalla geureum capitaine yamuy joxagnit ñepp am garat ya ca war bay bu mag ba mom xel ko am lay nu rol ci lu meena doon xaminit safo ko ko sof yaatu ak teral ko ñu ber dua fa way yepp ko min ndax te seen jël la saxal amna seen ngeureum bik way nanu ñaan mu sax fi te wer ragnale na bay ak boy xame fi te nak zefa seet lu pass pass ak fexé kat xel na dal serign du jibar yaatu man gan ak dekkando boru yo mure barikaf belli lol du xaddi ku nit mba mu gar lu gaaya fa ndar mustafa ketal ñako mak musla xoxotal ñamu mak mata jaay ëlëk jëndé tay mata yuutu ci ribi mu yor bakku ag bajan tudi soro kadaane deewu ko def fum taxaw ñu bokku ko wek xar kanam ba day faju mar wegu ga ak ñemek engagement ni bay lahat bayam mo waral bederu minan am juma tabax yu ñu dar poroxan juma jadu wel ndata jëm na ci ak lamu man yi ma tuddu ño paré santé dekkam ya dess na nga wër setna biti setna ci bir seriya set mujub di jubal luñ ci kel mu faaf yewenal modi portaleb tako jur la ko kay la jam sufa dem dotu gis ku jom fu betam joxna yobbal ak fasinar kuy dox ak ku am lum war salio ne won serignam murtala defon xaritam soppe baadi jil imam bay ba moy abo mi mayar salio ne won serignam murtala defon xaritam soppe baadi jil imam bay ba moy abo mi mayar ban ba dik na ak lamu am tofi muntaka mi mufal ñanti xeble yep na ñew kum digel mu def ko bu wer muntaka mi mom tuba hala mushahadati tay min ci sab nday jor malakoot min ci sab chamoy nanu bir do teref te do dalu do teref te deg du la jam do gelam te do toxañu fatte mbate nax du la gar rambalal safas we do par yalla mo la li mu ci kun ban ba sol la mboti mbiram bat bu ay ci tag luñu bañ yep lañ ngala bañu xar yow kurus du ngeb sarawan lakkat du xam la nga sol ab jibar bu lay gaseren jommi boole ko musiyar man yuti kaza warahin saxulat mawasinuho yaay ki xam di jef luñu xam wenu yermande di sa tour nampalal ku nek ci kun sirru bu yi waral ba mu gem khadimur rasul diko yet lam am ak njabot gamu jur yoon wi doli ko gëna ñong kër yi doli ku deggo kep gep ma astakha gep ma gotekaliko ci xalaat nga boole defar yoon wi doli ko gëna ñong kër yi doli ku deggo gep ma gotekaliko ci xalaat nga boole defar yaadi sunna yaay xebla waju top jam sola moy sank nay jeufam nako xam moy na buntu bag lam yor ya di sunna yaay xebla waju top jam sola may sank nay jeufam nako xam moy na buntu bag lam yor sun sariya moy sa ndigal sun aqiqa moy baña bew wuy ci len te gaaw dalu sas muntakaay nawet nanu bir ya dina ni kay bi ko ñew dal di man di set ni welas ba balal ñalay jeugëndox sam seek ñi am kërri kër ya dina nu kay bi ku ñew dal di man di set ni welas ba balal ñalay jeugëndox sam seek ñi am kërri kër yalla buur bi yalla na la may xinu barke wuy taw wuy taw yu
yalla bur bi yalla na la may xinu barke wu taw yu ñepp bekk te diina ji ñong ñepp sax ci def lu nu war dekk be tariqa bi sax dak dak ci bare laf luy murid yu am tawfiq am di mal ci bi mbir mu deugar nuy murid yu am tawfiq am di mal ci mbir mu deugar dundalal nuru gu fi lakh roses rawsiyan yi bagn deke saw may kusul sul liko jax nit ko deg deg deuk sa keur dundalal nuru gu fi lakh rawsiyan yi bagn deke saw may kusul sul liko jox nit ku deg nit ku dik dekk sa keur may kusul sul liko jox nit ku dik dekk sa keur basitun sirahi molajin galen bile tay fo taxaw mu wa fisaron lo desal jagnax ko mu far buru julli tay sami day rukuna junjing yi mujib mana bo murid biñu sel biñu seyal ci sop bamba sembeur mana bo murid biñu seyal ci sop bamba sembeur agalel nal yi ñu nal dal di nal yenen wuti kaw ya di sadu la sahadi kuy wut njariñ na jekki sa keur ya di sadu la sahadi kuy wut njariñ na jekki sa keur meñetum garab gile moy baldatun di tayyibatun jekki len teker lute ñaanal ko mucc doy nañu mbeur jortuna ni fa wum kharba ci yow serign balajur yal na ñepp wax jaru gi ter bakna la yal na nga tok xarnu bi balay beug ñew mucc wer di def lola sop jamm am katan la nga nar bakna la yal na nga tok xarnu bi balay beug ñew mucc wer di def lola sop am ngatal la nga nar xam le na bak mbake bal neel jerejeuf mokuna yabal tabay lekuna bul ma fatte mag luma jur xam le na te fat lekuna mbake bal neel jerejeuf mokuna te bay lekuna bul ma fatte mag luma jur may nu mbek te may ku ci bek bepp jang kat bu ko daaj nab xolam di sedd mu am lamme bet turam bu mu far bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa lafalwi abu madian suhayb gey moko def jeme ko ci serigne muntaka mbake serigne mom serigne basiru hama tasin 1916 andil madaji akala ci sang bob sang nang ma samba sangate andil madaji mabin luslef ci wala ko wala ci sang bob sang nang ma samba sangate geju ngeneel de dagay xiwaluk ñak jaar na onentel diglu len ak baye ye miskin ni ñepp la fat keram la ñuy yendu moti ñal ñu bon ñaati tabawo dara setantal ko ser lu batay yo bo na bin nasr jangal len ni ayati topa ko nu ay juram uuf ci yaatu ak yete serigne jang ñu boot benno geureum ko bafap tampe njariñ joko muy bankum ñu jub ñaati jangal ma wat tabahatum tekke surriyatun ol taqameti ma kana fazan alizan bal lil khalqi lanat shuhubun min jamaati moy salikun khairi majzubin moy salikun khairi majzubin nabi te bamel labir bamel gore dis gor moy melom wati yesul eppul yexul disul bewul worul kam tiwul la xeb ku ñuy tet dunit nitor dunit nitor naxando mak kan na so tandalen du gar ci lam xamna du gar xelam xamna ma fawxal akinnati dunit nitor naxando mak kan na so tandalen do gar xelam xamna ma faw xel jayo ak wututur ko gis mu gar la jal ma ñay suubi ñoy xam bi galen xati
du teug bakar du tullew ay gawar bu mu yar du daanu ci mlef du mamu fas du luppeti dal daana fil halamaini gotte mbamu geddate ñakoy jox ak ñako laajayam du tontu ludul lo set du xol guyite ak cayre du diktate ma khala la qat illa fi tashahhudih faras daqay kako wax yi moti pat ya njemb suxu ko modib la geeyam du laaj nit fofu farfete siara kadiyak wax jam sakalu bon jup ko ci deegal yitem latime kuy wote wetal serign bi ok su gemu la ndete ak jot pass pass bu deur mana masla xam di jef lu rafet xam yalla yi lay waara ñay rete xamé ka war yep ak ñay tanku ak ñañu bot motax du fal la sakay nax gaaya fay worotim yep tang ñañu motax sakay nax gaaya fay du jaawalay ndab te bur ak dag du soppi mbiram desu ko serxal du lekku ger du ngañate lim yor xamul nam koy def ndax te gaay le tay seen yitte daarot ba xamé wuñ xelam ma te set leer jef yene wul te du ges toy jef du sekkate xelam ma daaray te set leer xelam ma daaray te set leer nit du tax ba mu jef lum yene wul te du ges toy jef du sikkate kay ci dax ci begal ñay seenu añ bi du xé du xixaan ba mu songate tariqatul ihtimam lil ayal ridan mo aw ca yoon wa taxame xol bu jar koti ngeen jib sa for fatabayyanu al sida xamna sa fam fete ngeen jib sa for fatabayyanu la jange dawal do ak sida xamna sa interdinum fete gis bëgg ab taara koy def yag bëgg di mbir jiko ko fit duñu magat desu len meté fo yeen ko senafa amuk juram bax ak boy duñ ko soroti jëmam jaak ceriya ak lameñ walé pola yar moy portalep sa bayak taxal ngir niti moy man daxam sante ma jup tarafet di weddi nan jamina yaati moy man ndaxam sante deppok moma jup tarafet ko weddi weddi nan san jamina yaati ferem yeseen yarba day mat magnasu budi dox bilal tifatin wa hasa kharqadati kuy jam ci nit lumu am lay yob kuy wax itam lam xam ku bax ab xol lewto kamatte ka rekub non amul ci mbiram du dagga ak bokku ba satir du xañaate du mer du mballo du jello mukkay gajadam wasul khairun la def mihrab bamuy jite kum jite ak julli dundu baate ko de bor yalla yer tuti yeesal na derul minan ak waraxan dundalit warab ya bayam amon do war do badate walam yaji min zawil iflaq wal bulagha bis sajh wa shari min usr al sajiya am lam nal du wakate ku deg li wara xam bi sang xam ko mu don ngir portale katalog day junji mbir tuti ku deg li wara xam bi sang xam ko mu don ngir portale day tuti mafar bira modi donoy serigne basiru turam way muntaqassati na yalla doli ko wer ak jam ak guddu fan te def no soppem budul bi joka khastate yen gayimbul bakulen am ngeen ko kenn amul sen bak waangi na ngeen may ñaanalit tuti wut leena wut ngeeram am ngeer
ramal ñañu da degg ak ñañuy séti abo musikuma deb la xoy te bëgg dabé moy andi askadi yam tay doyul duyul ndab yaati abo musikuma deb la xoy te bëgg dabé moy andi askadi yam tay doyul ndab yaati moy sante baay ak doom parti nga kafar farlo du xébaaté mucc ak musak dolé nak jéggal wër ak guddu fan jam jagak yegg tawfiq ak dimal yaati ngeureum deureum xol bu set dak xol bu set bu ngeureum deureum set nanu dal kep yema jef ngeureum deureum xol bu set dak barka yalla nanu dal kep kuy wutu yiw tay jema jef tuti subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.